koo xam ne responsable la de grande envergure pour ci camp wu Benno Bokk Yaakaar seen coalition finalement def nañ choix ban commentaire nga def ci choix bi. choix bi yaakaar naa loolu lañ doon xaar ndax gis ngeen le 16 passé yéen fa woon ñun les élus de principe et de valeur donc lañ doon wax yàlla fekk si nañu et Dieu nous a donné raison waaye dañuy santaat aussi di féliciter le président de la République di ko encourager ci ce choix mu xool ñun li ñu wax li waa Médinois yi bëgg loolu exactement la def waxoon naa ne fi le président avait fait faire un sondage à la Médina laaj fii parmi ces candidats ñun ñoo fi gën a baax profil li démarqué wu woon c'est Cheikh Ahmed Tidiane Ba qui a plus de 57%, presque 60%. Donc raw même le maire qui est là ñun suñu wàll bopp ñu def suñu investigation bopp ñëwaat encore tamit jël cette cérémonie de restitution wax ko korok ce 16 ne leen la Médina de sur les 4444 maisons les 3000 ont choisi la personne de Cheikh Ahmed Tidiane Ba waaw kon nag loolu dafay fekk si rek nii ñun lañ doon def defuñu ko pour tricher lañ ko def dañ ko def honnêtement sérieusement et puis c'est le choix de la Médina ñun lu Médina bëgg loolu la ñu bëgg ànd ak ñoom. ñu gis ne choix bi ça n'a pas été un choix facile ça a été très douloureux te gis nañu am na fissure yoo xam ne est-ce que dina jafe kolewaat boo gisee beneen camp bi pratiquement hécatombe bi fa amee déclaration nous étions là-bas hier. C'est logique c'est normal bu doon man tey ji dama porté woon sama candidature ñu jël keneen tànn ko ñi ànd ak man dinañu mer waaye nous sommes en politique loolu démb la woon jeex na. kon tey jii beneen vision la ñu am vision bi ñu am mooy lan ce maire qui est là bi nga xam ne daf fi nekk di xeex ay handicapé ay woylaago ñëw fal la nga nekk maire de la Médina ngay xeex ak ñi nga xam ne tey jii ay handicapé lañu benn commune la am dans le Sénégal fii rek la am Médina moom Bamba Fall moo ko def di xeex ay woylaago depuis 2014 yéen a ngi fii ci point de presse bi ñoom ñoo ko waxal seen bopp et ça c'est triste et ça c'est douloureux. yaakaar naa ne ñii boo leen dimbaliwul ñii boo leen assisté wul ñii boo leen gungewul ci li nga xam ne moom la ñu bëgg vraiment du ñoo xam ne da nga war a toog en tant que yor institution nga ne da ngay xeex ak ñoom man sax nee naa woon sax affaire politique la ñu sekk waaye tey jii gën naa ko xeeb ku mel ni Bamba Fall doit dégager de la Médina ku mel ni Bamba Fall soxlatuñu maire bu mel ni moom soxlatuñu une personne qui a ces mêmes idéologies qui a ces mêmes pensées. koo xam ne tey ji ay woylaago yi nga waroon a jàppale leen di xeex ak ñoom lii man tey man maa ngi koy soog gis tey. mais li jafe mooy seen cas dafa amoon fissure boo xam ne dadoo pratiquement c'était une fissure béante yaakaar nga di ngeen mën a recoller morceau yi ba ngeen retrouver wu autour de l'essentiel. non loolu amul camp bi yëpp c'est le camp du président de la République Cheikh Ba est un directeur yor une institution. Seydou Gueye est un ministre yor une institution yor portefeuille ñoom ñëpp kan la ñuy liggéeyal ku leen fal c'est le président de la République moo leen fal def leen lii jox leen lii doxee leen nii ñu bokk Médina nag man tey ak ku mënti doon le président tey jii yow mi Lamine bu la choisiroon ne tey jii yaa jiite cette liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar à la Médina day metti avant le choix mais après le choix je suis obligé de me ranger derrière toi. yaakaar nga ne engagement bi nga xam ne moom la war am en l'occurrence le ministre bu porté woon candidature am est-ce que dina am assez d'étoffe pour mener le même combat bu fekkee ne jëluñu ko comme présentement c'est que ça. non bokkul xam nga le ministre qui était là franchement on lui a donné toutes les chances 2009 def na élection 2012 def na élection 2017 def na élection 2016 def na élection mais li ci gën a am solo élection locale 2014 2009 fii la nekkoon 2014 c'était des élections qu'on ne devait pas gagner qu'on ne devait pas perdre c'est des élections qu'on devait gagner. Parce que tous les moyens toutes les bonnes conditions yi ñu waroon jàppale une commission électorale président jàppale nañu ko vu moom si boppam sa position ak leneen lu ko wër yëpp ak ses avantages dans l'État dans le gouvernement kon du woon élection yi ñu waroon a ñàkk alors ñàkk élection boobu nag mënuñu seetaan cette même personne encore revenir encore pour ñëwaat encore ñëw 2022 di porter aussi sa candidature kon la mu defoon rek loolu lay defaat xëy na ñun yéene buñ ci am ñun taxawaay buñ ci am xëy na moom amul taxawaay boobu waaye ñun xam nañ ne Bamba Fall mi ngi soog am adversaire politique mi ngi koy soog am parce que ay lionceaux ay lions ñoo nekk ngànk derrière Cheikh Ahmed Tidiane Ba accompagné ko. mais il a annoncé que seen candidat dafa ne woon su ko ñi ni falee
dina day démettre ci comme en tant que directeur de CDS. CDC. annoncé na ko nee na loolu la pratiquement seen candidat waxoon ban réponse nga koy apporter. waaw mais comme que moom moo ko waxal boppam te bu mu koy wax man laajuma dara waaw xëy na moom aussi moom war na mën a répondre à cette question man loolu mënu ma ci tontu waaye li am solo rek xam naa ne nit ku dëgg la nit ku gëm boppam la nit ku wér la lii Bamba Fall di lam-lami nii ci mbedd yi naan dafa yor une direction wala yor une direction c'est pas son affaire il n'a qu'à régler ses propres problèmes la Médina ce qu'il veut c'est que Bamba Fall dégage de la Médina ñun soxlatuñu leneen c'est pas lui du fouiller ndax kii directeur la wala lii mooy lii dafa yor une institution wala dafa yor une direction wala dafa yor un ministère c'est pas son problème le seul problème de la Médina c'est ce maire qu'il dégage de la Médina point final on n'a pas autre chose avec lui. yow nga nekk responsable coalition bi. nga nekk ci benn membre très influent. déglu nga léegi li nga xam ne handicapé yi wax. ak loi d'orientation bi nga xam ne mooy suppiler droit wu handicapé yi. est-ce que tenir ngeen compte ci seen préoccupation pour mettre leen dans vos listes. tout à fait ku mel ni Babacar rek c'est un membre fondateur du parti man waxuma sax seen association waxuma seen kuréel moom en tant que fils de la Médina tey jii ñun bu ñu ñëwoon fekk ku mel ni Babacar ñëw région yi ñëw campagne ànd ak ñun nekk membre fondateur d'office dafa bokk ci liste yi am une très bonne position rawatina nag ñoom ñu yor une association boo xam ne c'est des handicapés ay mag nekk ci jigéen nekk ci góor ay ndaw et cetera ça c'est légitime ça c'est légal même lui en tant que président war na am une très bonne position ci liste yi nga xam ne moom la ñu war a configurer incha allah te dina ci am position bu am solo. non c'est amuñu problème ñun suñu biir cool yi passé na dégg nga wala cool yi passé na dañu toogaat fii léegi teg suñu ataay waxtaan xool lu ñu rendee waaj yóbbu ko dëkkam Seydou Gueye on a aucun problème avec lui man suma grand la waaye mais yi xew na nag moo xew na nag bon c'est nous sommes en politique ah bu may jàppale sama candidat man damay yóoxu man damay xeex damay interpeller le président de la République wax ko ne li xew Médina exactement lii la effectivement heureusement qu'il nous a entendu te dégg nañ te def nañ lu ñu bëgg léegi nag après loolu c'est passé ah on est frères on est camarades de parti et puis ku xam politique xam ne noonu la guerre bu paree après on reconstitue les morceaux et puis voilà ñu voilà. dañu retrouver autour d'une table. ah ma ne guerre yëpp ci table lay mujjee. yëpp ci waxtaan lay mujjee ku weddi nga laaj Iran Irak ku weddi nga laaj le mur de Berlin yooyu yëpp après ci waxtaan lay mujjee ah après on va se retrouver le seul problème de la Médina c'est Bamba Fall et tout ce que la Médina veut c'est qu'il dégage point final.